Salam alaikum la famille, salam alaikum Sénégal, salam alaikum beaucoup Gambie, comme d'hab. Y'a ngi sa canal Family 221 TV ak sa frère le Sénégambian Boys, Mr Thiam. Bah, King Baba de retour. King Baba sur scène, King Baba indil ñu beneen single bu bees, King Baba indil ñu beneen vidéo bu bees. Metti nii je pense bien que ñëpp jot nañ ci Sénégalais yëpp validé comme li may faral di wax. Mais bon, balaa ñuy démarrer sa gars yi nañu xoolaat tuuti ci vidéo bi dem te ñëw. Je suis les us et quand je parle, je veux que tout le monde se taise. Personne ne... mi ngi noonu la famille mi ngi noonu yow mi safoo canal bi nga xamante ne mooy Family 221 TV bu dee abonné go gaawal gaaw abonné tey bés cloche bi ma di jot say notification waaye bul fàttali ñu may j'aime bi tey ñu jox say commentaire ci suuf ndax mooy li ñuy motiver gars yi King Baba mi ngi noonu Ngaka mooy li may faral di wax Ngaka il fait partie l'un des rares rappeurs galsen yi nga xamante ni saa bu génnee produit rek ñëppay validé Ngaka quoi qu'on puisse dire saa bu génnee produit ñëppay validé ñëpp bu ñu validé wul dina am benn 85% boo xamante ni dañuy validé parce que bu ngeen xoolee Ngaka depuis que mu commencé sa carrière ba léegi à chaque fois niveau bi dafay gën a yéeg niveau bi dafay gën a xaay te ngeen di xool bi mu commencé depuis sa première vidéo ba ni ñuy wax nii ba métti nii te ngeen di xool level bi dafay gën a xaay même su fekkee ne am na ay vidéo yoo xamante ni dafa laaw sax bon bëriwul c'est le ñuy compter par rapport ak yeneen artistes yi moo tax ma ni Ngaka il fait partie de l'un des rares artistes et l'un des rares rappeurs galsen yi nga xamante ni saa bu génnee produit rek ñuy validé duñu bëri ñëppay masse bi kasi masse bi ñëppay validé parce que il fait toujours du lourd du lourd mais bon clip bi gars yi gis nañ ko clip bi nice na qualité réalisation top nickel hein, qualité d'image top nickel et chapeau à ce réalisateur hein, il a fait un boulot extraordinaire gars yi bu ngeen xoolee clip bi te ngeen xam ne clip bi bon man je dirais plutôt c'est une vidéo de dimension internationale man moom bu yaboo ñu ni xalaatama Sadik wala xanaatama mais c'est la vidéo c'est une qualité à l'échelon international je dirais chapeau à Ngaka chapeau à ce réalisateur mu am bon am na pic parce que Ngaka moom mooy loolu noonu ku wax Ngaka wax pic am na pic takko fall lu mu njool buy xool pañe bi day teen kooku bon ak lu bëri moo ko moom asatana ñuy xaar ak lu bëri dinañu def tontu pataaxal voilà mais daal am na pic mais bon man innovation bi ma découvrir cette fois ci sorti Ngaka bi innovation bi ma ci découvrir man c'est ça qui me plaît man nee naa leen clash na kii wala clash ul kale wala di décortiquer ay lyrics yooyu dama koy bàyyi ak ñeneen ñi quoi ak chaque fois may xool artistes yi lan la ma indil comme thème wala lan la ma indil comme innovation et tey ku déglu son Ngaka bi da ngay xam ni mi ngi innové musique am peut-être que bon ñàkkul ni en plein été gis nañ ko defoon na fi tournée au niveau demoon na ci benn festival au niveau de Côte d'Ivoire je pense su ma juumul la je pense Côte d'Ivoire la woon bon peut-être am na fa gagné dafa benn expérience boo xamante ni bi mu ñëwee xam na ni carrément malgré qu'il est aimé malgré que bon yenn côté Afrique yenn côté yi ñu ngi commencé di découvrir ce qu'est Ngaka blindé mais bon pour mu gën a am aura pour mu gën a am audience il lui faut que mu jëm a xool sa musique nan la koy varier c'est pas que on est rappeur man bu dëgër bi laay def rek on est di non artiste il faut que ngay mën a di colorer sa musique et Ngaka blindé je pense que maintenant il a compris que pour mu percer au niveau international il faut que mu varier li nga xamante ni mooy sa musique il a compris que pour mu gagner beneen public bi nga xamante ni mooy la sous-région côté Côte d'Ivoire côté Togo Burkina côté yooyu noonu il faut que mu varier li nga xamante ni mooy sa musique et je lui dis chapeau fi nga teg sa tànk Ngaka ngal yaa bu ko dindi pour nga percer au niveau international je pense bien que ce rythme est bien bon pour toi booy déglu Ngaka da ngay foog ni MHD ngay déglu muy rap booy déglu Ngaka yow sa xel ci MHD lay dem un artiste pétri de talent bi nga xamante ni afro trap bi muy def amul dafa dem ba musique moom amatul frontière afro MHD fu mu dem da koy toj fu mu dugg dafay imposer parce que couleur musicale bi muy def la et je pense bien que Ngaka il a compris il commence à comprendre et ça lui permettra mu am beneen audience bu bees ça lui permettra mu gën a am beneen public ci sous-région bi ça lui permettra rapidement mu conquérir li nga xamante ne mooy l'espace musical africain et pourquoi pas aller plus loin dem conquérir li nga xamante ne mooy le stade musical mondial de toute façon Ngaka tu es sur la bonne lancée
tu es sur la bonne lancée man gëmuma ñi naan non rappeur laa du ma def nii du ma def lale li am solo mooy tu fais de la musique li am solo mooy tu es rappeur buñ la déggee dañ xam ni rappeur mooy wéy buñ la déggee dañ xam ni rappeur mooy rap quelle que soit couleur musicale bi nga adopté li am solo mooy yow buñ la déggee rek ñu xam ne carrément kii c'est un artiste mais c'est un rappeur en tout cas chapeau à Ngaka chapeau encore une fois au réalisateur je pense bien que blindé yi tey kontaan nañ gars yi loolu man deko lu daw loo xamante ne indi nañ ko tey ci single bi nga xamante ne wala vidéo bi nga xamante ne Ngaka blindé may nañu ko tey muy Metti ni di ko féliciter di nga encourager la famille comme d'hab respect